Yàlla màgg na Yàlla màgg na. salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax ci turu yàlla borom yërmande te di leen bége bu baax tey ji ci suba teel bi ngir may gi nga xamante ni yàlla may nañu ko tey ji ñu mën a yeewwaat ci jàmm ngir rek mën a wéel li nga xamante ni moom mooy suñu njàngale waaye tamit seet bu baax lan mooy coobare yàlla loolu ci boppam lañ ci jublu waaye tamit xool lan lañu yàlla bëggal ak mbir yi nga xamante ni suñ ko defee dinañu am jàmm bu wér. kon li ñu war a jiital mooy seet lan mooy coobare yàlla ak lan moo ñuy jural noflaay waaye tamit bañ a xool topp suñu bànneex ak suñu nafs ci mbir yi nga xamante ni ca cëppaandaw ga ay jafe-jafe rekk la ñu jural te duñ ci am jàmm mukk ci suñu xol. ndaxte tey jii am na ñoo xamante ni dëgg la takk nañ ay jabar yu bari waaye tamit ñu ngi ci jafe-jafe bu rëy a rëy nekkuñ ci jàmm nekkuñ ci mbégte. lu ko waral ndax te dañoo bàyyi li yàlla tëral ngir def li nga xamante ni moom moo leen neex. kon am na solo bu baax a baax ngir ñu mën a xam te moytu rawatina ñun ñi nga xamante ni tey jii ay taalibe Yeesu Christ lañ xam nañ xibaar bu baax bi. kon li nga xamante ni moom mooy booloo maanaam takk ay soxna yu bari maanaam dafay mbir boo xamante ni du dëgër mukk ci diggante góor ak jigéen. maanaam gis-gis bi nga xamante ni moom la ci yàlla am ci sëy mooy li nga xamante ni moom mooy am benn soxna maanaam góor ak jigéen ñoom ñaar ñu booloo nekk benn. noonu suñ ko deful li nga xamante ni moom mooy tas mu ngi fi waaye tamit ay jafe-jafe rek lay jural. noonu dafay fomm lépp li nga xamante ni moom la yàlla tëral niki lu nga xamante ni moom la waajal ngir doomu aadama. kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax waaye dañuy jàng fii tey ci kóllëre gu bees benn bis pharisien yi dañoo laaj Yeesu laaj bu am solo. kon ñu ngi koy jàng ci Màcc saar 17 aaya 3 ba 7 déglul bu baax li xew. mu ne bi mu fa nekkee ay pharisien ñëw ci moom bëgg koo fiir ñu ne ko ndax jaadu na nit fase jabaram saa su ko neexee. Yeesu tontu leen ne xanaa jàngu leen ne ca njëlbeen ga aji bind ji sàkk na leen kii góor kii jigéen te mu ne moo tax góor dina beru ndeyam ak baayam di taq ci jabaram ñoom ñaar doon benn. mu ne kon nag nekkatuñu ñaar waaye benn. lu yàlla takk nag bu ko kenn tas. mbokk yi fii dañuy gis ne pharisiens yi ñoo ñëw laaj Yeesu laaj bu am solo waaye Yeesu tontuwu leen ne leen waaw wala déet man ngeen a fase déet waaye daf leen yóbbu ca njëlbeen ga maanaam jeunesse foofu nga xamante fa la lépp doore. ngir nga mën a xam jeunesse su mariage da nga soxla delluwaat foofu noonu ngir mën a xam naka la yàlla boole ak naka la ci yàlla jublu woon. yàlla lim ci jublu woon mooy góor ak jigéen ànd ba faw. kon yow mi nga xamante ni tey jii yaa ngi ci bu mu sëy wala nekkoo ji na nga xalaat ne bis boo ci duggee li yàlla bëgg mooy nga ànd ak sa jabar ba faw ngeen booloo nekk benn. ndaxte kàddu gi nee na Yeesu nee na ci njëlbeen ga aji mbind ji sàkk na leen kii góor kii jigéen la yàlla boole waaye waxut ñaari góor la boole waxut ñaari jigéen waaye kii góor kii jigéen te moo tax mu ne góor dina beru ndeyam ak baayam ku jigéen ki tamit dina beru ñoom ñaar ñu ànd nekk benn waaye dootuñu ñaar. waaye nekkul ne ñaari jigéen dinañu ànd ak góor nekk benn wala ñaari góor dinañu ànd ak jigéen nekk benn déedéet. kon tey jii bu ñu nee bëgg a soppi li nga xamante moom mooy li yàlla wax dafa fekk ne dañoo bëgg rek suñu bànneex ak suñu noflaay waaye li la yàlla bëggal ak jàmm ji la yàlla bëggal mooy ku góor nga ànd ak sa soxna yéen ñaar rek di taq ci jabaram. noonu moom dina ànd ak jabaram tey dina maanaam waxuñu bàyyi famille waaye ci jabaram lay gën a taq. maanaam jabaram moom mooy nekk li nga xamante léegi mooy soxla bi gën a jam jabaram tamit lay gën a taxaw que lépp ñoom ñaar doon benn. ku jigéen ki tamit moom itam dafay ànd ak soxnaam jëkkëram mooy nekk li nga xamante mooy li gën a am solo mooy li gën a li nga xamante mooy yenu maanaam ci dundam. kon nag nekkatuñu ñaar waaye benn la ñu nekk.
kon nekkatu ñaar kàddu gi ne nekkatu ñett wala ñeent waaye benn la ñu nekk mu ne li yàlla takk nag bu ko tas kon yàlla dafa dogal góor ak jigéen ñu ànd waaye tamit déwnu pour tas waaye ñu ànd ba faw kon mbokk yi jërë ngeen jëf bu baax a baax ci kàddu yi ba beneen yoon